sina wolo jalle rek kat yi di guddou ndax waxtu dafa xat xamna li ci sorte of ñaar ci ñu ta seri tuwa da ko xone noddu ñaar la rek na moy allahu akbar la ilaha illallah moy allahu akbar moy lum la fekk le lu lu ko gëna war ñoo moy la ilaha illallah moy ko fi man di dem te wal yalla wala xofu ko ñëw dal ma sha Allah tamam assalamu alaykum wa alaykum assalam mo le nuyo ñaari ba rek moy allahu akbar la ilaha illallah السلام عليكم وعليكم السلام السلام عليكم كيف كوي واخ يان كو واخ نكو با سوري لا لو تري وعليكم السلام ولا انا كون دا جام جام مني باي جام غا نتام موي باي يان سي ديغل سون بروم جام ريك غنا فاو مرا كون دا جام موتو مرا كو فا ديف نك كي غنا خام مروم دي بروم ماشي ديما موم واي لي نياد نياد بون في واخ لو سانك واخ kon nak serigne touba diou do fi nek lepp ni muy digal nit ñi moy li nga xamne mo lu fi andi ta bayyi moy jambeer suñu mom ndax lool moy ni jitu teram lay dam la dina masna wax ni yalla suñu bo fa bind ay digalam denkel ko ak bindam jël meram denkel ko ak terem jeul mbotam def ko ci jaam bu ko sopp ba tax na fu ngeen fi gisse taway teral len ko togu len ko tanige masla wax ne nit ki de bokkom la ak mbokam ak alalam ak jëfam mu ne nit ki wax wu ne ba soxlaatu ñam wu neex soxlaatu jiye gi rafet ñak na bokk ay bokkom fa sax mu ne mbokkom yoyé buñ ko taxawu bam faatu bañ ropp ba suur ba sarxal ko ñàkk na ay mbokkam alala mu sa mu ne alalam nga jël buñ ci génne ay borom acëre suñu borom ko ko ñàkk na alalam jëfam ba sax mu ne jëfam ju ree joo jël bu dee lu baax bu ca gis lu ko naxee waaye bu dee safaan ba rek wahiya subillahi taala masta am leen mbokk jul mu ànd ak sëriñ Mbaye Diakhé ñëw ci sëriñ Touba fekk ko ci njaareel serigne touba di waxtan waxtan wa ñeem ko lol mu daal jël fekk wéru fasulaaru bo mu woon ma ne jox nako serigne bi addi du wax ko serigne bi leeral ko na jége si ma jox ko sal mu gën ba mu woon mu dikk ma tomb na ko ñi tomb ñaka di mata def ak di motu la def ak di ëpp def mu ne ko li mata def moy jamu yalla ndax wolé may aljé rek dem so ci sawara li mo la def nak moy fop ndax dula may dara dum so ci dara mu lo ko li ëpp def nak mom bu ko saxé sa xala moy du fu naqalé ta ma sa wax tam né dé lay may tejjin ndax mu tejjin juñé guddu fan la ko do fi bay aljé rek né ko ma téw lé dara né da di wax né dé lay moy safan ndax bu juñé gattu fa ne ko doom fi bayyi sawara ne ko ma teer la dal ni dal di wax deneel moy tol ndax kuy tol du muccu waye kuy fay du ngam dal di deele moy ci sen bop ndax ku gis sa bop yalla reer na ta ku yalla re setan lay woma ta setan ku woma safan bi lay ni dal di deele moy wax bakkan ndax ku wax bakkan ni tol do la bakkan ngeen feewu ta feewu lu na xajjata da nga dene moyo fetal te jaar ci ngir ba ndax kuy fetal ku nekk kuy fige mu ci mo la manum la mo nekk bo leme yi bo yene dem ma ba ci fetal mo la mo ne kon nak ku bëgg wuy te bëgg yu baal na yor ta bo bo ne fetal nga bëgg da ngay sox fo lise nok ta parce ba kon nak wax ci li ci wara wax rek moy delo suñu bop ci yalla te je suñu bop suñu lepp jëbël ko suñu tuwa ta xam nga muy ko jëmbale suñu dëpp mu defal ñu suñu dëpp ndax moom ko waxoon la ne ku ma jëmbal sa bopp ku ma jëmbal sa dëpp ma defal la sa dëpp
kuma jëbal sëñal dafa téye sëñal nak ma def nak ma jëbal ma defal nako kon nak lañu xexé ba bañu di salam da lu suñu bokk suñu digë Serigne Touba li Serigne Touba wax ci muy salih dañu wara fexal ba xol ko bu fekkante ne mel la manki da ca lo xamné suñu bu salih lool Serigne Touba da wax ni صفات صالح المريد باختصار أربعة نظمتها أو فقيرة أسقط في محبة الشيخ أبا ما بيجيك في ما لو نور صالح برمان ما يبدأ تصف سلطين دفوق صف لا رفشهم يعمل كمان ثم امتثال أمره حيث وان نانا نطبق أي دي جرم ساسو ميدا لأسن وما أوصله الاختيار لحسن ظنه بلا إمكان mais nga fexé ko baye tan lo sa serigne ta wa tarku ni atral mo ko dakhal wala bi bati min alayhi shi ma khatam mais nga baye di nga sa serigne mais sa fi nak ben bu ci manke bu ne bu fekke ki nga sa mo sa def nga xamne tuddo do mo sa def kon lañu xamne batum ni gal leg na ñe ko wax fi den waye mourid ndigal mo ñoko mo ndigal nak l'islam ci bofu dako fonko ndax bo delo ci alquran suñu borom day wax inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula suñu borom bi nga xamé bind na xel bu ko do asama suñu dañu bañ ngeen xam responsabilité bi nek ci xel ndax ñoom dañu wax né suñu borom malen bay mo lay tanal bind na ci borom ko manam do mo adam rek mo tan jël xel xel mo mi nga xamé la suñu borom jël rek jox ko do adam moy amana bo mu wax xel momu nak suñu borom dafa waxe innahu kana zaluma jahula do mo adam ñak xam yu mu ñak xam tene rek mo tax mo romb ko jël ñu xamné kon nak nit ki jël ci seen jëmbal ko bokkum lolu liberté la ndax xel ci bopam moy liberté do adam mo seuk kon ki jogi famu deug kenn wo mu ñew ci seen jibal bopam na xamne ci liberté mo seuk lu ko def liberté bo nga na ko lepp lo xamne seen bi digal nako da ko wara def te mu ci am len lu seuk sakka lolu moy li nga xamne mourid jep war nañ ko xamaat te delu wat te xamne rek li nga xamne jamono ko fi muy ay baaj ni xew bi xew muy li nga xamne li ñu tuddé al-jihad li nga xamne dañuy terrorisme bi ba nga xamne buñu waxe baax li nga dañuy ci nañu xamne la baaxoon suñu baaw ko sopp mu ko baaj baaj lu tuddu la baaxoon moy baax faaw la bonon tam du baax mu kepp ko xamne yaakaar nga Serigne Touba digal li nga xamne ya ngoy jëf ci mom résultat la nga xamne may nalu tegg ni ci na résultat day xamal sa wax fa mo gënal wor lay day wax kon la ngay ci ñepp tan ko wat da ya ka Serigne Touba liggey bi nga xam rek Serigne Cheikh Sidi Waxtan joxe na ko muy juma Serigne Touba di ñu war ta wax ci lekkam muy juma yo xamne suñu borom ko dañ ko tudde Cheikhul Khadim ndax fatli wa la ko ni ta xex bo de ma ka ma da ngay deg ñu wax Masjid Omar Masjid Abu Bakr ak Masjid Aisha lolu wara ñu tudde ko jakk Cheikhul Khadim waye lay xam ne wa ala al masajid li dahi fala tabahum ala ahad seigne bi la ko ko bëgg rek la suñu borom do wala da am fa sa sey tam la dal di yëkëti 1 milliard ak 100 millions def ko ci ne moko tam ne bo ba tay tam talib yi tan ko ne tay di ma xey leg rek ñet ni wala ci joxe ñaar suñu do ci joxe ci fuk millions ci joxe ci ñeñu bo ba tay talib yi joxe kon lool non la yoon di doxal lañ fexé ba tepp ci li nga xamné non la yoon di doon doxé ba ci ndax buñ ko defé moolo li nga xamné bëgg nañ ko té sëriñ bi yéena mo parce que yéena yi ngeen sëriñ Touba jëlëk ni ak ci yoon yëpp da ngay ko am du ko bëgg da nga waxtu dafa gatt rek té mo ci yoon jaar ndax li ma waxon dama tan bu rokk mo tax li nga xal waro ñu ci waxat dañ koy tënk dem ko ba ñeneen jëm jëmono ñaan tam ci barku sëriñ Touba képp ko xamné ñëwon nga fi né sëriñ Touba ñaanal suñu borom waxé képp ko xamné xéara ci ñam yalla suñu borom déggal sé bakkar yalla ta tan ci do da Serigne Touba ñaan mo xatam nga yow suñu borom naga jéggal fa fa ayé képp ko xamné sax la ci dima duggé wax bi hawaij jalsina damu fi khidmati wa habtu maram
dañu xam ne Serigne Touba xagul na ñu loo xam ne kenn mënu ko xagu soo ndax xagul nañu aduna aduna ak alaxee ak teraange joo xam ne adutak teraange yu adutak coona ak aljana joo xam ne adutak isa moo tax ma waxe mu ma sa wax ne defar naa leen loo xam ne buur yi duñ leen ndax gën duñ leen ndax kuy dëkk duñ leen ndax lu ñuy sol duñ leen ndax lu ñuy dekk te kuy rëw buur tegg leen loolu la ñu Serigne Touba defaloon rek nañu xam ne dañu sëkk te buñ ca yeyee te yëppu moo leen loo xam ne bëgg nañu bu Serigne Touba dañu ko defal li ma fay jeexale rek mooy Cheikh Abdoulaye Mbacke daf ma sa wax daf ma sa wax Abdou Diouf ne ko sa doole ji nga am dafa sonna ci doole Serigne Touba mu ne ko li tax ma wax loo koy mooy boo waccoon tey dama soxla junni nit ma soxla junni nit nee na man ngaa bi ma am damay bokk nii ndax man bu ma waxee rek képp yaakaar Serigne Touba lay ñëw junni nit ñi danañ ñëw te dama leen jox paas dama leen jox ñu lekk te duñ xam li ma leen bëgg moo na ko yow rek boo wootee da nga jox paas da nga jox da nga leen jox may da nga leen wax ne li ñu leen bëgg kon nag nañu xam ne Serigne Touba defal na ñu loo xam ne moo leen liñ bëgg rek ba ni ko bëgg sax defal na ñu borom